asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñeenti fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi salallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñeenti fan bokkul ci li muy fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla na nga nu faat ci ak jullit yàlla na nga nu dundal ci ak jullit yàlla na nga nu yéegal ci way baax ña yàlla bul nu gàccaal yàlla bul nu fitnaal allahumma tawaffana muslimiina wa ahyina muslimiina wa alxiqna bisaalixiin xayra xazaaya wala maftunin. xaddisu bis bi yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi sol yére bu am valeur ngir toroxlul yàlla te fekk mën na koo am yàlla dina ko woo bis pénc ba ci kanamu bindeef yi tànnaloo ko koddaayul ngëm lu ko soob mu sol ko. xaddis bi at-Tirmidi moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man taraka al-libaasa tawaaduan lillah wa huwa yaqdiru alayhi dacaahu llahu yowma alqiyaama ala ruusi alxalaa'iqi xatta yuxayirahu min ay xulali limaani shaa yalbasuha rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu bu tegal ñaari simili, tisbaar benn waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom, timis juróom benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak benn, gee juróom ñaari waxtu bu tegal juróom fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar, di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul